asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV xibaar yi dinañ ko dooree si kàddu yi nga xam ne nag kii di maire Barthélémy Dias daal dina koy wax jëmale ko si kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko mi nekk fële sa kaso ba bu ñu paree nag dinañu ñëw tamit si mbir mi nga xam ne nag daal dinay xew si kii li nga xam ne moo di Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaax photo yi nga xam ne nag gis nañ ko muy wër si internet bi mbokk yi kàddu yi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias daal dina ko yëkkati nag jëmale ko si kii di Ousmane Sonko muy wax ka ne nag moom mu Ousmane Sonko nekk yi nga xam ne nekk na ko si kaso bi maanaam bu bëggee génn si kaso bi nag na Sénégalais yi nag daal di jiima bañe ba kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba du nekk li nga xam ne nag moo di président bu Sénégal moom mu Barthélémy Dias muy wax que ne nag falo ko kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba mooy nag gën a yàggu kaso kii di Ousmane Sonko si kaso bi ndax kat nag ñi nga xam ne ñoo tëj kii di Ousmane Sonko mooy gouvernement bi nga xam ne nag moo fi nekk te bépp boobu gouvernement tamit ñoo daal di ànd ak kii nga xam ne moo di Amadou Ba kon bu ko sénégalais yi falaatee mu nekk li nga xam ne moo di président kon kii di Ousmane Sonko ak nekkam si kaso gi day gën a yokku kon moom Barthélémy Dias muy wax que ne nag na sénégalais yi diima bañ a fal kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba ba tax Ousmane Sonko gën a mën a génn si kaso bi nga xam ne nag fa la nekk mu nekk kàddu yi kii nga xam ne nag moo di maire Barthélémy Dias Serigne Abdou Karim Mbacké moom nag ay photo lañ ñu gis ñu daal di koy partager si Facebook bi foo mën di dugg ay photom yoo xam ne daal nekkul lu rafet si ak kilifa nga koy photo di ko publier ki def jëf ju ni mel nag jàpp nañ ne ab taalibe la wala ab saay-saay ndax kat moom dafa fekk Serigne Abdou Karim di nelaw mu daal di koy photo jël photo yi nag daal di koy publier ba mu wër si internet bi foo toll di gis yooyee photo nga xam ne rafetul si ak kilifa di nelaw nga di ko photo di ko partager jaajëfal na leen si topp bi ngeen di topp seen bi